lii yéeme na de. waa lii moom ñaata at la fi nekk ba toll nii. ah doom ay nawet yu bari fekk nañ ko fii ba pare nag te bul rek toll nii. balaa moo toll nii amoon nañu fi jaaroon ngir waajal suuf si ngir yéen génération bu Sénégal 2050 reen yi ngeen di gis ñoo ko taxawal coppite réew bi ci lii la tënku yore nu sell te jaaru yoon su du woon loolu dara du taxaw. gis ngeen dat bi muy jëmmal lépp lu ñu taxawal ngir dëkkuwaay yu mucc ayib te sell dat wi nag li koy dëgëral mooy nit ñi góor ak jigéen rawatina nag yéen ndaw ñi suñu yaakaar ci yéen du dara lu dul fexe ngeen gis seen bopp ci réew mi liggéeyal ko mooy namal réew mi gis ngeen banqaas yi li ñu lënkanteeg garab bi mooy wane wuute gi ci koom bi fexe ñépp am xëy yombal dundin wi yembal faj wi ak dëkkuwaay yi. waa meññeef yi lii jëriñ. meññeef yii mooy li fi njiit yi digge woon te mu tal ko sëkk na mooy tamit coppite yi ñu indi ngir Sénégal moom boppam mënal boppam. kon jot na nag ñu wéyal ñëmbat ci. Aujourd'hui, nous semons les graines d'un Sénégal souverain, juste et prospère pour les générations futures. Si nous continuons à cultiver notre terre, nos idées et notre peuple, les fruits viendront toujours. Voilà notre vision pour 2050.